alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadul amin wa ala alihi wa ashabihi ghuril mayamin wa man ittaba'a bi ihsan ila yawmiddin wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah ya ahmad shaykhi wahdurina bi hadal mahdari wal ta'atifi bi nadaratin ta'ti lana bi dhafari ñu ñëwaat ba tey suñu jotaay Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga ak tagg gi nga xam ne tagg na ko suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dégg nga radiyallahu anhu mu wax ci moom ne naaduru cheikhi aminun kulli yawmin jumaatin aw min ghayrihi da sawaaw maanaa gis Cheikh Tidiane ci bisu altine wala aljuma wala bis bu mën a doon moo yem ci Cheikh Tidiane dégg nga képp ko gis rek yaa ngi dégg seeram xaraamal na safara loolu nag du dara lu dut ne dafay tegtale rek Mawlana Cheikh Tidiane wali yu yàlla la dégg nga wali yàlla la yàlla nag yaa ngi dégg waliyam moom mooy ki koy méngoo dégg nga yàlla su demee ba méngoo waliyam yaa ngi dégg kon wali boobu noonu képp koo gis rek xamal ne yaa ngi dégg sa yaram xaraamal na safara lan moo tax sa yaram xaraamal na safara parce que waliyu bi dafa méngoo ak yàlla méngoo gi méngoo ak yàlla moo tax ñu jox ko turu yàlla jox ko melo yàlla parce que waliyu turu yàlla la tur la ci turu yàlla yi donc lan moo tax ñu dem ba jox ko tur boobu noonu parce que dafa dem ba méngoo ak yàlla subhaanahu wa taala te loolu yàlla moo ko wax ci alquran yàlla moo wax ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri man yàlla man maa ki méngoo ñi nga xamante ne dañ maa gëm yaa ngi dégg man maa leen di génnee ci lëndëm ma yóbbu leen ci leer donc su nit ki demee ba gëm yàlla googu mu boole ci di jaamu yàlla googu mu dem ba méngoo ak yàlla subhaanahu wa taala dégg nga yàlla su ko méngoo xee soo gisee wali bi rek gisoo wali bi waaye yàlla nga fay gis lu tax yàlla nga fay gis parce que yàlla moo ko méngoo allahu waliyul lazina amanu yàlla mooy ki méngoo ñi ko gëm yaa ngi dégg ngëm googu noonu yemul rek ci gëm naa yàlla rek yem ci déedéet dafa yóbbee nit ki ba ci jaamu yàllaam yaa ngi dégg te yàlla wax na ci hadisul qudsi la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbu idha ahbabtuhu kuntuhu gis nga idha ahbabtuhu kuntuhu loolu rek dafa doy jaam bi du deñ di def nawafilil xayri di sàkku jege ma ba ma bëgg ko yàlla mu ne su ma ko bëggee dama koy doon léegi nit ki su ko yàlla doonee moom anamu yaa ngi dégg su ko yàlla doonee moom anamu foofu la nit ki di nekkee waliyu moo tax su boobaa yàlla daf koy far melo yàlla bi moom mooy des ci moom melo yàlla nag xam-xam ci la bokk yaa ngi dégg moo tax yàlla tuddee boppam alimu yaa ngi dégg melo yàlla dégg nga wilaayatu ci la bokk moo tax yàlla tuddee boppam waliyu yaa ngi dégg waliyu nag mooy kan mooy kiñ génnee ci lëndëm yóbbu ko ci leer kooku mooy waliyu te loolu la yàlla wax yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri zulumaat googu nag bëri na nuñ ko firee zulumaati taaxuut maanaam lëndëm ak mbewte wala zulumaatul kufri maanaam lëndëm ak kéefér dégg nga loolu yëpp yàlla mën na la ci génnee indi la ci nga nekk jullit dégg nga waaye nag gën naa jege loolu nag wax dëgg yàlla gën naa jege loolu am na ñoo xam ne yàlla dina ci seen xoli kiiraay ba dara doxut seen diggante ak seen borom loolu ku fi àggut yow yaa fa àggut waaye bul wax mukk ne yàlla du fa àggale ay jaamam bu fekkoon ne yàlla du fa àggale ay jaamam du wax ne jaam bi du deñ di def nawaafilal xayri di sàkku jege ma gis nga kon jaam bi mu ngi doon sàkku jege boromam yàlla mu ne ma dem ba bëgg ko su ma ko bëggee dama koy doon yaa ngi dégg mu ne su ma ko doonee damay doon déggam bi kuntu sam'uhu dinaa nekk déggam bi dégg nga wa basaruhu dinaa nekk gisam bi wa lisaanuhu dinaa nekk làmmiñam bi wa yaddayhi dinaa nekk loxoom yi wa rijlayhi dinaa nekk tànkam yi yow yàlla su doonee cër yooyu yëpp yow ana nga yaa ngi dégg su boobaa moom mooy ki feeñ ci yow ci leeram yaa ngi dégg subhaanahu wa taala foofu nag la wali bi di àgg ñu naan ku gis wali bi rek sa yaram xaraamal na safara parce que jaamu gim jaamu boromam ba jege boromam ba boromam nekk ko ci mboolem mazhar yi dégg nga loolu moo tax ñu ne bàyyi di wax ne naadaru cheikhi aminin kulli yawmin jumaatin aw min ghayrihi za sawaaw Cheikh Tidiane noonu la meloon yaa ngi dégg jaamu yàllaam dégg nga guddeem yëpp dégg nga jaamu yàlla la ko defoon bëccëgam yëpp jaamu yàlla la ko defoon daan na wax ne yéem na ma koo xam ne bëgg ngaa jot cër yu kawe yi ci yàlla mu ne te yow sa guddi gi yëpp danga koy nelaw mu ne mu ngi mel ni ku wax ne nawet bu wàccee nga góob te yow jiwoo dara bi mu tawee mu ne noonu nga mel
loolu nag lu muy jàngale mooy képp koo gis mu ngi weddi wilaayatu wala mu ngi weddi wax yu mel noonu yow mën nga ci jàppee ne moom bokkut ci gaañ yi bokkut ci wali yàlla yi waaye ñi nga xam ne àgg nañ ci dayog wilaayatu ñoom xam nañ ne loolu moom dëgg la yaa ngi dégg xam nañ ne dëgg-dëgg loolu dëgg la lu tax dëgg la parce que yàlla boo ko jaamoo dafay dem ba doon la su la doonee melom ba mooy des ci yow yaa ngi dégg moo tax ñu ne wali bi boo ko gisee rek sa yaram xaraamal na safara parce que wali yu du turu kenn turu yàlla la lan nag la nit ki def mu dem bañ tuddee ko yàlla nit ki lu mu def bañ tuddee ko yàlla yaa ngi dégg loolu nga jara lijjanti waaye duut dégg nga weddi ne loolu mënta nekk déedéet yow li nga war a lijjanti mooy naka la nit ki def bañ tuddee ko yàlla ñu tuddee ko waliyullah waliyu turu yàlla la allahu turu yàlla la naka la nit ki dem bañ tuddee ko noonu foofu nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla mayoon na ko mu am dégg nga siffa boobu noonu yaa ngi dégg beneen bi tamit Cheikh Tidiane yi doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent moo waxoon ci hadis ne inna allaha xalaqa aadama ala suratihi wa qadafahu fi bahrihi yàlla dafa bind aadama ci nim mel moom yàlla suñ sëriñ Mawlaa Cheikh Al-Sane daan wax ne mu ne suratihi damir la boo xamante ne boo ko delloo ci aadama mu ne wax ji du am sens yàlla dafa bind aadama ci aadama ci melok aadama mu ne loolu boo ko indee ci wax ji mu ne wax ji du am sens mu ne waaye boo jëlee damir bi tamit nga delloo ko ci yàlla inna allaha xalaqa aadama ala suratihi hii boobu damir bi nga delloo ko ci yàlla mu ne su boobaa loolu tamit dafa jéggi dayo parce que wax nga ne aadama dafa nuru ak yàlla te yàlla wax na ci alquran laysa kamislihi shay'un léegi nag nooy attewoo ak hadis boobu noonu yaa ngi dégg du foofu nag foofu la wëli yàlla yi di àgg yaa ngi dégg ñu dem ba yore dégg nga melu yàlla subhaanahu wa taala moo tax yàlla ne yonentu ne man yàlla maa bind aadama ci sama melo ma sànni ko ci sama biir géej gi dégg nga Cheikh Tidiane nag dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boobu cër mu donn yonent yàlla Adama alayhi salaam ci boobu maqaama dégg nga ak xam-xam boobu tamit dégg nga loolu mooy sabab mu ne koo gis altine dégg nga wala aljuma yaa ngi dégg sa yaram xaraamal na safara d'ailleurs nag altine ak aljuma ak dimanche ak samedi ak àllarba dafa jar a xam parce que ñun ñëpp dañuy xëy rek tey ne àllarba la tey la alxames tey la aljuma léegi lan moo ñu wóor ne tey la alxames wala tey la aljuma wala kii déedéet amul fenn fuñ bind ne tey la aljuma amul fenn fuñ bind tey la altine loolu amul fenn donc lu tax nga xëy tey rek ne nga wàcc ne tey la aljuma wala tey la altine lu jar a bàyyi xel la moo tax imaam Ali doon wax ne képp ko xam bis yi ak seen secret yi mu ne yonantu nga wala doon nga yonantu dégg nga yonantu nga wala doon nga yonantu kon boo bëggee lu la leer ci loolu da ngay dem nga dellu lan mooy dimanche lan mooy altine lan mooy talaata lan mooy àllarba lan mooy alxames lan mooy aljuma lan mooy samedi soo xamee yooyu di nga xam dëgg ndeke li Cheikh Tidiane doon wax ne ku ma gis altine wala aljuma seeram xaraamal na safara loolu dëgg la loolu nag dara du la ko may lu dul jaamu yàlla ba àgg fenn fi ci yàlla ba yàlla méngoo la parce que allahu waliyul ladina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri su ko defee ñu ngi tënk foofu noonu ba beneen allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqq qadri miqdaari azim